inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 44 allasi xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. bu ndigg kàddu yoo xam ne kàddu yi tàgge la, kàddu yi tiis la, waaye nag sunu borom moo wax ne ku dund rek faaw nga bàyyi ko fi, ci moom la ñuy jógee waaye ci moom la ñuy delluwaat. ñu leen di yëgal rek wàccu liggéeyu sëriñ Abdou Lahad Mbacké doonoon doomi sëriñ Modou Fati Xari, sëriñ Modou Fati Xari moom sëriñ Massamba bu bàyyi fu ko fi ci diggante alxames ak àjjuma ji la fi bàyyi ko muy tey ji ñu war koo denc nag, ñu am ndigal nag war koo denc tey ji ci àjjuma ji ci ginnaaw takkusaan fii ca dëkkub maam bu tedd boobee, dëkkub waajuram wi, dëkkub maam ba muy Daaru Karim. kon tey ginnaaw takkusaan dañ koy denc sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Modou Fati Xari moo fi bàyyi ko. kon ñoo ngi ñaan mbokk yëpp rek fépp fu ay nekk te déggu suñu kàddu nga defal ko ay basmala ak Ixlaas, ñaanal ko suñu borom jéggal ko ta tasale kook maam yu baax ya te taasu ci ay barkeem. ku ne xam na ne jàmbaar la woon lool. kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.